asalaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi nga xam ne am ngeen ko encore une fois sur la chaîne Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal tey nag ñu indi leen cas boo xam ne femme bi day sang li nga xam ne mooy ay néew moom nag dafa am lu ko metti ndax dafa am information buñ ko waroon jox balaa muy commencer sang bi te kenn waxu ko su ko defee ñu daal di déglu li nga xam ne mooy histoire am ci Kumpa TV bu dee abonné go ñoo ngi lay invité nga abonné bismillah ki ngeen a gis noonu nag ci écran bi moom liggéeyam mooy sangkatu néew moom nag ci dëkk arabisant yi la dëkk day muuru moom nag dafa am lu ko dal loo xam ne métti na ko trop muy erreur boo xam ne musu ko dal bu muy commencé liggéeyam ba tey ndax information boo xam ne teeluñu ko wax looloo tax mu ñëw fii tey ci écran bi di expliquer li nga xam ne moo arrivé ci bi muy sang benn néew benn xale bu jigéen bi nag di nga ko indil ndax dafa gaañu foofulee ci hôpital bi ndax feebar wante balaa muy gaañu dafa amoon ay information ak ay indication yu mu joxe woon ki nga xam ne mooy yaayam xamal ni ko ne balaa ñu koy sang dafa bëgg kookee di yaayam fekkee lépp maanaam mu ñëw toog buñ koy simi moom mu toog gis lépp fekkee lépp wante sañ pap daat leen jëlee vitesse bi mu gaañu daal di woo ki nga xam ne mooy moom pour mu ñëw jël si néew bi pour yóbbu ko pour sangu ko wante papam amul woon information boobu xamul woon ne doomam bu jigéen bu muy gaañu dafa laajoon ne na yaayam fekkee li nga xam ne mooy sangam tax nag kii nii nga xam ne moo muuru di sang néew yi ñëw jël si néew bi daal di commencer li nga xam ne mooy préparation yi pour sang ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi wante li ko dal nag yéeme doon torop ndax nee na bu mu ñëwee ba indi xale bu jigéen bi ba teg ko ba commencé bëgg simi mënu ko woon simi tourné na ko gauche tourné ko droite wante ba tey mënul fexe ba génne li nga xam ne mooy yére yi mu daal di jaaxle mu nekk loo xam ne musu ko dal tax mu daw woo benn collègue am ne ko kaay jàppale ma simi ki nga xam ne mooy néew bi pour ma mën ko sang ci ay effort yu metti yu bëri ñu daal di commencer simi ko pour commencer mën ko sang bu mu defaree lépp nag même ba liñ koy sangoo ak lal dara yi ba commencer di ko sang xale bu jigéen bi daal di commencer di jooy maanaam néew bi commencer di jooy tax moom affaire bi jaaxal ko tiital ko tellement moom ci boppam mu commencer jooy mu ne ci diggante bi yaayam yegsi commencer di yuuxu naan lu tax ngeen commencer sang bi te kenn woowuma mu ne ko kenn waxuma dara papam moom woon ne ma naa gaaw jël si néew pour ñu mën commencer ñaan yi moom nag lay jéggulu bu baax ne information boobu xamu ko muy nag loo xam ne musu ko dal ci liggéeyam te nag metti na ko trop mu ngi jéggalu bu baax yaay ji daal di daanu commencé di jooy bay xiixat doom ji tamit continuer di jooy moom nag mu jaaxle trop continuer nag di wax ak yaay ji di ko jéem a dalal xelam naan ko subhanallah la ilaha illallah xanaa gisoo sa doom baa ngi jooy jugal nga dem nax ko xanaa gisoo ne li ngay jooy sax gën a yokk ay jooyam mu ne nag mu wax ak yaay ji ba yaay ji nangu juk dem wax ak ki nga xam ne mooy doomam bu jigéen bi ba mu bàyyi jooyam yi fomp ay rangooñam ba doom bu jigéen ji bàyyi jooy yi mu ne nag muy doon loo xam ne doy na waar trop jaaxal na ko ba tey jii nii fi mu toog di nettali li fa xewoon mu ne nag doomam bu jigéen bi ibaadu la woon dafa nekkoon koo xam ne dafa bëri woon kersa bëggul woon keneen ku dul woon yaayam gis ko mu nekk taatu neen moo bëggoon looloo tax mu bëggoon yaay ji fekkee loolu malgré lu mu ko wax ne xamul woon indication yooyu amoon na ci ndax pap xale bu jigéen bi moo ko woo en urgence ne ko defal lépp lu gaaw teg ko pression yaay ji continuer naan ko xanaa xamoon li nga def dafa araam waroo ko woon def waroon nga xaar ba ma yegg si mu ne ko bilaay mu waat daal ne ko xaw ma ko woon su ma ko xamoon duñ fa yegg dinaa xaar kon ba nga yegg si fii mu continuer nag ndeysaan di baalu ak yaayam naan ko di waat di confirmer ne xamul woon ne loolu xale bu jigéen bi waxoon na ko balaa muy gaañu te li ko gënoon jaaxal ci phénomène bi mooy saa yu yaay ji commencé jooy néew bi day continuer di jooy saa yu yaay ji noppee néew bi day noppi muy nag loo xam ne musu ko gis loo xam ne jaaxal na ko torop looloo tax nag mu yegg si fii ba ci télé bi ci interview bi pour baalu ak ci kanamu boromam ak ci femme cher internaute mu ngi noonu yegg si nañ ci fin vidéo bi ñoo ngi lay encourager nga bàyyi sa opinion ci suuf en commentaire nga aimer nga partager te bul fàtte tamit ne yenn vidéo yi ñoo ngi TikTok bu dee bi intéressé na la di nga gis yeneen vidéo yu mel ni moom fii nii ci YouTube ci ñuy liggéey ak néew yi su ko defee ñu joxente rendez-vous ba beneen yoon ci Kumpa TV SN pour un autre jour une autre vidéo inchallah